fii ci Dakar sax amoon na jàkka yoo xam ni ci gannaaw dañuy lem seen malaanu wasifa ñuy wax ma ko ni ma jàkka ca Sacré-Cœur de dañuy lem seen malaanu wasifa parce que gis nga ilimaan yi déggul arab jàng rek xam-xam te jàng mënuñoo ndax wax arab question d'habitude rek la il faut nga def tadarrub ala takallum bi lugha al arabiyya soo ko deful doo mën wax tey boo demee Arabie Saoudite jigéen ñi sénégalais ya fa nekk yëpp dañuy wax arab lu tax parce que ñu ngi koy dégg di ko wax mag ñi jàng nañ diine mais jànguñu wax arab su ko defee mag ñooñu nag xale yi jàng xam tuuti di wax arab dañ leen di ragal bu ñëwee ci seen jàkk yi dañuy ragal man leen lu ngeen leen di ragale ilimaan mooy sultaanul masjid ku ñëw ci sa jàkk yaru bàyyi ko mu waxtaan ak nit ñi yarul dàq ko loo koy ragale yéen a moom seen jàkk yi jàng ngeen xam ngeen ko bu dee fiq yéen a leen ko dàq xamuñu ci fiq dara te fiq ku ko xamul nooy doxali diine noo koy doxale su ko defee ñuy ñëw nag di bokkatu ci jàkk jàmbur yi di leen jéem a tërpiye naan leen woy yii yëpp bi daal woon waaw alaaji Malick nanga waaw imaamu Malick gim naa ci fii ci benn jàkka waaye na waaye ñëw di wax kat man ni waaye góor gi moom ndax lu bonam dafay metti waay parce que dafay wax rek waaw imaamu Malick rek ma fi indi ku xutba ci arab man sama xutba ci wolof laa koy def waaw imaamu Malick rek imaamu Malick rek naan est-ce que sax du dafay propagande langue arabe dañ ko langue arabe yàlla wax ci alquran yonent bi wax ci hadis ba wala ñu ko propagande di waxi caxeen waxi caaxaan su ko defee yooyu yëpp yi ñuy dugal ci tariqa bi léegi la di leen wax malaanum wasifa lem leen ko bokk ci bidaa la waaw bu dee bidaa yi dem bidaatun xasanatun mustaxsana am ñoo xam ni bañatee dégg dañuy ñëw ci jàkka yi di balelu di lalli tapis rien que pour am ci jàkk ji cër rek pour lu fa nekkoon cosaan ci tariqa bi ñu bañ loo ko ña fa nekk jaral na leen ko Sëñ Babacar nag daf ni woon mbir moo nekkati ka ca nekkul lu mu ko jaral pour mu yàqu na la jaral lu tey noonu pour mu baax noonu la lu mu leen jaral rek nanu ko jaral noonu rek la mu jeex tag su ko defee ngeen bàyyi xel tariqa bi ngeen téye ko ni leen ko mag ñi joxe woon ku mu ci mën a doon ak kër goo mën a aju téye ko nañ la ko joxoon fonk ko ñetti bosam yi ngeen bàyyi ko xel alwirdu lazim wal wazifatu lyawmiya wa dikru asri yawmi jumaati ñetti bos yooyu mooy togg ci nu tariqa bi alwirdu lazim wal wazifatu lyawmiya wa dikru asri yawmi jumaati ñetti bos yooyu ngay teg cin li mu baax